asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi doon firi téereb tasawudu sixaar kon ñu indi suñu bindub tey aslun li ab dog la fil imaan ci gëm bil xadar yi ci dogal ba allasi ba nga xam ne la yowajjihu du jubale ilan naasimi jëm ci aji way ji say andara minal kadari ci ay nax-nax kon bunt bi dafay wax lu jëm ci wàllu gëm dogalub yàlla mu ne yàlla moomu nag ak ab dogalam dogal na ne du jëmale dara lu nax ci moom mi way wi imaanukum seenu gëm bil xadari rahmaani ci dogalu suñu borom mi yërëmaa kon al akrami kay aji ka gën a tedd al mu amini kay aji wóoluloo al manaan kadib xeewalaa kon tasdiqukum mooy seenu dëggal bi an na kullama ci naka lépp loo xam ne waqa xew na fi sirrin ci lu nëbbu aw fi alanin wala lu feeñ ay su yaqa ak fu mu mën a xewee bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xamu suñ boroom wabil iraada ak ci ak nameelam wal xudrati ak kàttanam allati ya nga xam ne tur yi dana wane ifaada njariñ kon nee na ñi ngeen gëmee seen borom ngeen gëm ne lépp loo xam ne nii xew na rek moo xam lu nëbb la wala lu feeñ suñ boroom xam na ko te moo ko namm te ci kàttanam la ko defee maanaam du loo xam ne nii dañ naan tombe amul ci suñ boroom lépp lu mu def rek fekkoon na mu programme ko ne bis sàngam nangam dina am waaye nekkul ne mbir yi da koy rëcc rek am wala yu mel noonu déedéet xam lépp da ko programme ci ay waxtu yoo xam ne nii bu ñëwee la war a am la war a dañ kon lool lu mat a bàyyi xel la kon mu teg ci na xayran nekk aw yiw kataaxati ibaadillaahi lu mel ne topp jaamu yàlla bi aw ak sama wala safaan ba ka san yi nekk jëf fil manaahi yi ca tere ya aw kaana wala mu nekk xaluwan di aji neex ka sawaabil muslimin nekk yoolu jullit ña aw kaana wala mu nekk mu ran di aji wex ka xaabil mujrimin nekk mbugalum way tooñña kon nee na dogalub yàlla moo xam day aw yiw nekk jullit ñi gëm yàlla di ko topp di ko jaamu wala muy ab safaan lu mel ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla di jëf ay tere di def lu leen neex moo xam muy lu neex loo xam ne nii lu mel ne jullit bi niñ koy fayee aajana ak lu ci jëm wala muy lu weex loo xam ne nii lu mel ne yéefar bi niñ koy dugalee sawara ak lu ci jëm yooyu yëpp nekk na ci xam-xam suñu borom ak ci ak nameelam wa kullu shay'in mépp mbir xadi jara daw na fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbb xaduru rabbi dogalu sama boroom la alxaahiri kay aji not xadaroo dogalam xaada wamat na almana xeewal bila kadar ci lu dul nax-nax li man ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wamaha tam far xanhu walis ko addarara lorja nee na lépp loo xam ne nii xew na moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu yàlla suñ boroom moo ko dogal te mooy aji not lépp lu mu bëgg rek loolaay am nee na nag dogalam boobu moo wommat xéewal joo xam ne nii amul benn nax-nax ñeel jëme ko ci ka nga xam ne dana ko sopp te tam faral ko bépp lor mooy boppam la ci jublu rek ak xëy na képp koo xam ne nii àgg na ci yàlla ba yàlla teggil ko lépp luy aw naqar kon ñu xam ne sëriñ bi tamit avant moo agsi ci bind yu mel nii daj na ay coono yu méttee yoo xam ne nii kenn mënu koo misaal kon yu mel noonu bu demee ba jeex léegi ay xéewal doo nga cay topp moo tax mu ciy sant yàlla ci ay mbindam yu bare bari di wax yu mel nii léegi nag koo xam ne nii xëy na daa njëkk a tombee ci lii rek mën naa yaakaar ne mën na koo weddi wala boog du ko gëm fekk yooti bu doon dafa
gëstu histoire am ci coono yam daj ba agsi fii ba wax lii dina xam ne lu jaadu la kon am na fi muy waxee ne nabaxatukum maan xalaa kaddin badaa lii xabla an araaridan mu abada maa ngi leen yee ci yéen ñëpp ci coono boo xam ne nii feeñ na njëkk may am ngërëm loo xam ne nii dafa dàppeetal kon képp koo xam ne nii bëgg naa topp bind yi rek mën naa abonné ci chaîne